loo mën a dégg nag lan waxoon rek peine de mort ku rey ñu rey fii amu fi rey du fi jeex Touba nag moom léegi ñëpp a ñëw ñëpp a ngi fi léegi dox dajale rek la kenn xamut kenn xale yi nañ toog waajur yi nañuy xool seeni doom di leen surveiller di toog ku la tàggu na nga xam fam jëm waaw waaye maa ngi dem te ñëw rek ay réception wala ay jàng ak lu man di doon waajur da ngay téye sa doom bu amee borom këram bu ko neexee muy ànd ak borom këram dem waaye tant que amu ko bàyyi ko ci biir kër gi waaye maa ngi dem béréb sànga maa ngi dem màggal maa ngi dem ngénte maa ngi dem ceet ku koy def rek gàllankoor dina la dal ndax léegi jamono ji léegi moo sensé dëkk bi léegi dafa rax léegi baaxoowul lu mel nii déedéet baaxoowul ndax ñun Touba lañ juddoo woon jamono yi sëñ Fallou mu di nu may xaalis ba nga ni mosuñu koo gis man ña doon topp sëñ Fallou ca laa bokk musta am say bagage ci bitti la daa fanaan kenn du ko jël tey nag léegi wëlbatiku nañ gis ñun loo xam ne sax ñun dund mësuñu koo dund mësuñu koo xam léegi métti na foo ko takk rek passé na looy wax kilifa yi kilifa yi sëñ Mountakha mu dimbale nu ngir yàlla wax ku rey ñu rey la loolu daal lan bëgg ñun peine de mort parce que nag dëkk bi dox dajale ndax sëñ Alaaji Baara doon na wax ne léegi ñiy def tooxi doon dëkkunu fi dañ fee joox waaye ñi nga xam ne juddoo nañ Touba yaroo fi màgg fi am nañ jomb am nañ lu bari lu ñuy rus man ba ci man ak sama njaboot am nañ lu ñuy rus. fii nag li fi xew moom lu doy waar moo fi xew en tout cas daal ci ay côté 15 heures lañ am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw bi ñu gëstoo information bi mu nekk loo xam ne nii lu wér la muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la daf doon jàng xëyee na seen kër depuis dimanche tàggoo ne day jëlee ay résultats am bon bi mu ne day jëlee ay résultats am génn seen kër yaakaar naa depuis ñoom boobu léegi gisuñu ko def nañ ay déclaration police yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko ñu di ko wër waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci lañ am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne nii gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdoulaat bi nekk Xayra paa leen di chaise Touba ca kanam loolu nag buñ koy wax xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué ci fiñ ko fekk nit moo fa loué xam naa am na lu mu seqoon ak moom ndax ci chambre am lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom ñun nag dañuy alerte di wax autorité yi di ñaan sëriñ bi insécurité bi ci dëkk bi bari na barki démb marché gaar ba yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu dañ koo dóor barre de fer fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu kon nag dëkk bu mel ne Touba nañu renforcer sécurité bi tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw am réew la bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal kon war nañoo bari ay police war nañu bari ay gendarmerie parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko nekk ak nit ngeen xamante miinante seq lu ne dara xew rek nga jël ba kanam loolu dafa ñaaw en tant que jeune nag nekk responsable jeune ñuy wax jeunesse bi ne leen parce que adduna du dara day jeex xaalis du dara waaw daf ko doon nëbbu parce que ray gi mooy niñ ko gisee mooy corps bi dem na ba commencé déjecté commencé yàqu parce que yaakaar naa jàppeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door koo génnee loolu nag ndaw ñi dañ ciy am part de responsabilité xaalis jaru ko bànneex jaru ko dara jaru ko dëkk bi dëkk royukaay la muy Touba foo dem ci adduna bi boo nee Touba laa dëkk dañ la war a xoolaat kon yu mel nii waruñu ko fee dégg ki ko faat yaakaar naa police teg na ko loxo ndax am nañ ci ay sources ndax ñun xamuñu te bëgguñu joxe information boo xam ne bu ëllëgee dañ koy topp ñun dañu nekk responsable ñëw fi gis ne dafa ñaaw ñu am fi parole war cee wax war a wax ak ndaw ñi war a wax ak kilifa yi monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi daal war nañoo jëlaat ci dëkk bi ay taxawaay monsieur le préfet moom mi nga xam ne moo fi nekkal président de la république président Macky Sall nañ jëlaat ay matuwaay ci dëkk bi ndax marché gaar boobu tey war nañu mën a toj tabax yi fa nekk ñëpp dafa benn camp boo xam ne nii dafay nekk camp police wala gendarmerie ñu mën a saytu insécurité bi dëkk bi police yi ak gendarmerie yeneen yi nekk ci biir dëkk bi ñu renforcer leen ay éléments ñoom it nañuy dëggu ci biir dëkk bi di xool dëkk bi li fi xew parce que tey nga jël ab bâtiment tabax ko ba mu àgg nga luye koy chambre par chambre amul kenn koo xam ne nii mooy yeewoo ca dëkk ba nga xam ne nii responsable la jabar yaay dooma nga ci biir déedéet ay nit ñooy ñëw rek luye fi ay chambre xamoo ci dëkk bi lañ dëkk xamoo dëkk fi mën nañoo jógee Kaolack wala ñu jóge Dakar wala ñu jóge Saint-Louis wala beneen raison
ñëw def fi li ñuy def ba pare duggaat seen oto demaat ndax kenn ku nekk xam na ne demuwaay bi ak dikkuwaay bi yomb na léegi kon nag loolu dañ ci war a jël ay matuwaay lii du liggéeyu civil ak civil liggéeyu police la ak gendarmerie ndax police moo mën a régler situation yi nga xam ne nii mooy am ci dëkk bi